noo def nag. nii rek di muñ ak a moytu rek. waaw noonu la. mu ngoog. waaw dégg naa la sa actualité bi góor jigéen yeeg wàll sujet bu ne yaa nga jëmoon waa ji nee na la xaw ma ba nattukaay nga am pour wax ni bari nañ ci dëkk bi ma ne ko loolay wax jën nag Fall wax ñu noo évaluer gars yi doy na waar. am na ci ñoo xam ne nag daan nañ leen gën a dégg de ci wàllu góor jigéen. doy na waar léegi ñu mel ni ñu si buru. doy na waar. maa ragal ni du woon góor jigéen yi. Macky Sall leen neexul woon. yàlla du nit gis nga looy wax ci gëmoo ko. moom mu guddeeg mu naaje moom masque na tombé. mi ngi nii tey de. jaajëf Fall alhamdulilah mbokk yi. nee na am na ci ñoo xam ne daan nañ leen dégg bu baax ci affaire góor jigéen ñi mais kenn déggatu leen ci léegi dafa mel ne Macky Sall moo leen doon déranger mais affaire góor jigéen ñi ñorul leen woon waaye it yaakaar naa am na ci ñoo xam ne it kenn du leen ci woon den dégg ci affaire góor jigéen ñi te actuellement nii moom yanu nañ ko def ko seen combat kon ñoom it dafa mel ne du affaire góor jigéen moo leen ñor mais gouvernement bi moo leen déranger ko moo leen di déranger kon dafa am loo xam ne képp koo xam ne da nga cee nekk muy ay valeur wala ay principe képp ku koy xeex dafa am arme boo xam ne boo ko amul say noon pour ñu abattre la wala say adversaire pour ñu abattre la dafa leen di yomb lool muy ak ràññee nga di ràññee tey ñu bëri da nga dégg ñu ngi interpeller tout le temps di wax waa affaire góor jigéen ñi fu ngeen ci toll affaire góor jigéen ñi fu ngeen ci toll te boo arrière ci gannaaw tuuti rek pas ay année sax waaye ay weer rek mosuñ ci nangoo yéey yàbbi ñi si doon wax sax ñoom ñoo leen doon déranger kon tey bu ñu ñëwee ba tey di la ko fàttalin nga xam ne kon du nekkul loo xam ne lu sincère ci ñoom la nekkul loo xam ne lu dëggu ci ñoom la waaye li mata wax rek mooy su ñenn ñi nag boo leen di déglu dafay mel ne comme quoi que ne Macky Sall bi mu faloo rek la ko Sénégalais yi commencé di ko interpeller ci affaire góor jigéen dafay mel ne boo leen di dégloo ñoom mbir mi noonu la demee alors que tel n'est pas le cas Sénégalais yi boo gisee li taxoon ñu jug revendiqué woon loolu ñu ci doon revendiqué mooy li ci doon sàkku mooy criminalisation bi dafa amoon ay mbir yu xewoon ñu def rappel historique tuuti rek dafa falu bu ma juumatul yaakaar naa 2013 su ma juumatul 2013 ci la fi Obama ñëwoon bi mu ñëwee proposé comme moom président bi fi nekkoon ne ko dañu bëgg homosexuel yi ñu am fi liberté daal comme ni mu amee ci certains pays mun na ko pareeguñu loolu la ko tontoon Sénégalais yi nag pareeguñu la wax dañu xam ne Sénégal lu mës a pare pour accepter loolu mais taxul ba tey sax Sénégalais yi jug manifester wala genre wax yooyu ñu dem ñu invité ko moom France ci benn télé journaliste bi laaj ko nu ngeen def ak góor jigéen mu ne ko ils n'ont aucun problème avec le gouvernement peut-être avec les Sénégalais amuñu benn problème ak gouvernement bi peut-être xaj na nag ñoom ak population bi mais moo gouvernement bi ñoom amuñu ak moom problème mooy kon gouvernement bi moom accepté na ko ñoom nekkul ci bon voilà ñu ne amul problème ba tey ñu continuer ONG góor jigéen ñi fexe ne réew yi nañuy adopté le mot genre ci papier yi parce que papier yi dañuy gis dañuy def masculin féminin léegi c'est comme sexualité bi ban sexe la nit ki moom mooy choisir masculin ou féminin parce que ñaari ñi moo am mu ko li seen xalaat naa soo jéene la yàlla wax muy góor ak jigéen moo am léegi nag pour bëgg a dugal maanaam bëgg accepter comme société bi accepter kii nga xam ne tey dañ ko bëgg imposer nit ñi muy ngóor jigéen ñu daal di foofu ñu teg fa le mot genre loolu tax bi ñu changé sunu carte CEDEAO bi defatuñ ci papa ak yaay nit ki tey amul ci kenn sa carte d'identité CEDEAO yoo xam ne di nga ci fekk turu papa yi nit ki di nga ci fekk turu yaayu nit ki xam nga loolu kon mooy dugal nañ le mot genre bon ak commencé woon doon def campagne pour nit ñi accepter le mot genre ak programme homosexualité bi nga xam ne commencé woon nañ ko di ko dugal ci éducation bi foofu nag ci la Sénégalais yu jógee daanaka nag ci la mouvement yi commencé di juddoo surtout lu mel ne ànd sàmm jikko yi nga xam ne Ababacar Mboup moo ko jiitoon à l'époque
ku dem gëstu juwaat ay vidéo Ababacar Mboup sax surtout yim ci def da nga gën a comprendre foofu nag ci daanaka ci la juddoo mooy bi nga xam ne le mot genre ak programme homosexuel bi commencé nañ bëgg ko dugal ci éducation bi ci la ñu nag lii nag il faut que ñu jug pour arrêter ko parce que réew boo ko bëggee defar fi nga ko mën a jaaree pour mu yomb lool mooy ca éducation bi fi nga ko mën a jaaree pour yàq ko aussi tamit mooy ca éducation bi parce que éducation moom réew moom boo ci tee boo ko moomee rek jàpp ne moom nga réew parce que fi la ñuy former nit ñi nga xam ne ñoom ñoo war a gouverner ji ëllëg réew mi foofu nag ci la Sénégal yi soo ko jugee kon gis nga ne lii yëpp benn procédure la boo xam ne wu ñu teg ba daanaka sax ci deuxième mandat am bi mën nga wax ne ci fin wu premier mandat bi dëgg sax ci la démarré ay 2018 yooyu noonu 2019 ci la démarré mais fi mu activé wu dëgg ci deuxième mandat bi la foofu la activé wu ci deuxième mandat bi mais léegi nag lii nga xam ne benn procédure la boo xamante ni ay actes yu ñuy teg Sénégalais yi di noté ba actes yi dem ba nag jéggi dayo Sénégalais yi soog a jug nga bëgg a jël loolu nag mu mel ne comme quoi que ne dafa falu rek Sénégalais yi na ko balaa alors que ce n'est pas le cas léegi nag yow bu fekkee ne ñee bañ koy wax ngir kee da leen doon dérange yow jàppal ne kon tamit boo ñëwee di ko rappelé tey jii nga xam ne mosoo si woon nangoo yooyu yàbbi mooy tey ñii dañ lay déranger rek li am mooy nit ki bu fekkee ne dara wala kenn da nga ko bëgg a défendre assumer rek say position maanaam doomu aadama position booy jël assumer rek nga taxaw ne man lii mooy ci sama position kii laa ànd ak kii laa faral kii laa jàppale kii laa gëm mais bul bëgg di laaxatu ci certaines choses pour di voilà mu mel ne comme quoi que actuellement da nga gis sax même ba ci certains télé yoo xamante ni wala sax nga gis certains DG télé yoo xamante ni jël nañ ko mel ne seen combat te ci gannaaw tuuti comme ni ñu ko waxee bi Sénégalais yi di jug di def seeni ay manifestation pour que interpeller état bi pour que mu taxaw ci criminaliser ko parce que boobu bind nañ loi et tout même bu fekkee ne loi bi parce que loi moom ki bëgg li mu bëgg rek la mën a bind léegi nag yow mi koy exécuter yaay xool ndax li mbiri jaar na yoon wala jaarul yoon bu jaarul yoon après voilà nga rectifier ko comme ni nga xam ne noonu la ko président Ousmane waxee woon que ne loi bi tey jii nii moom bëgg na pour ñu xoolaat loi bi parce que loi aussi tamit buñ koy teg dañu bëgg mu nekk loo xam ne luy protéger penc bi la mais warul nekk loo xamante ne après moom jëmi loi bi dafay ñëw di lor penc bi moo tax loi buñ koy bind bon voilà mu laaj saytu kii bu baax mais loolu amuñ solo li ñu bëgg wax rek mooy yow tey DG télé yooyu noonu amul benn manifestation boo xam ne mos na fee am ci wàllu lu jëm ci wàllu criminalisation góor jigéen gi nga gis fa ñu dagg fa seen tànk jamais seen télé du ko couvrir seen télé du ko jàllale lépp lu fa xew du ko jàllale ñi nga xam ne ñoo ŋànkoon kuréel yooyu jiite ko duñ leen daan mosuñ leen nangoo invité ci seeni télé pour que ñu wax lu jëm ci wàllu seen programme yooyu noonu dañoo du tout kon bu ñu ñëwee ba tey ñoom it bëgg koo jël def ko seen combat dañu am combat personnel rek mooy li imam Saafi rahmatullah alayhi waxoon rek kulul adawati xat turja izalatuha illa adawatu man adaka bil xasani bépp adversité képp ku la noonoo yaakaar nañu bis ñëw noonoo ba dëñ lu dul koo xamante ni moom noonoo gim la noonoo daf koo teg ci añaane gim la kañaane muy mbañal koo xam ne dafa la bañ bul xalaat mukk nooneel boobu mës a dëñ waaw loolu moo dal ñenn ñi rek moo tax actuellement léegi nag su ko defee ki nga xam ne da nga nekk yow yaa nekk di xeex ay principe wala ay valeur foofoo tax ak ràññee baax ci yow suma boo amut ràññee rek ci sa valeur yooyu ngay xeex ak ci sa principe yooyu ngay xeex moom la ñuy mujj utiliser di la ko combattre naan la yaa fi doon wax yaa fi doon xeex lii yaa fi doon wax lii yaa fi doon lii nangam xam nga pour bëgg nga précipiter parce que al ajalatu moom comme ni ko yonent alayhi salaatu wa salaam waxee rek mina shaytaan doomu aadama lépp lu muy def rek daf ko def ak conscience tranquille nga xam ne da ciy def la si jël temps parce que ci noonu mooy tax du ci bañ a def benn erreur parce que lépp looy def boo ci defee erreur rek erreur boobu dina la rattraper ci kanam moo tax seen xeetu manipulation yi benn du ci jàll parce que ñun xam nañ bu baax liñ bëgg ak liñ sàkku ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seq ak fa nga xam ne fa la àdduna bi toll ak fa àdduna jëm ak fi bëgg suñu réew àgg fa incha allah